monsieur le président noo ngi lay nuyu di rafetlu sa tànk yi la tax a jóg ba ñëw fii tey ndax su fekkoon ni da ngaa yem ci sëñ Muntaxa jaale ko it sëñam ni dara du ko ci naqare ndax da xam ne def nga lépp waaye nag mu ñor la ak mu métti la ni mu nu méttee xam ne lii lu métti la ndax du naqar ndax jëfi suñu borom kenn du ko naqaro waaye nag dafa métti ci doon nga dëgg say tànk bag si fii jaale na ko ñu ngi la ciy sant jaam ci yow mbégte itam ci loolu yi nga def ginnaaw bu loolu wee itam leneen li ma ciy dolli ci kàddu mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp a ngi nii kenn di sut bo li tax mënoo leen a xàmmee nag mooy waxtu wu ne ñoo gis ñu toog ci suuf sukk rek xamal di ci njabootuk Cheikh Ibra lañu noonu la ñu mel ndax defuñu sëriñ bi mbokk dañ koo def sëriñ ni yonent bi ne ko suñu borom digalee ne ko wutal wasila moo tax nuy wut wasila jël suñu bokk jébbal ko sëriñ bi def suñu bopp ay taalibe loolu moo tax melokaan bi mel ni ñu mel waaye nag dama am lu ma dégg ñu di ko wax dañu wax ni président dafa bëgg a yóbbu réew mi fu mu mës a nekk ci aw melokaan ma defee ne nag loolu ay wax du ko def jëf a koy def te ñi nangoo liggéey te jëf mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gi laa bëgg nga xàmmi leen te jëf leen teg ñoom jox leen loxo soo ko defee li nga bëgg di nga ko am ndax réew mi fi nga bëgg mu jëm fa ab jëfkat te kuy jëf te du ca boolee wax te jub moom rek moo ko mën te ñooñu mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall ñoo nangoo liggéey te jub ca Senghor ba fii ne mosoo dégg benn banque bu ñu la ne doo ku bokk ci Cheikh Ibra Fall amee na fa dërëm mosoo ko dégg boobu nga tàmbali di ko laaj kon ñooñu nag ñoo liggéey lu ñu am rek nii lañ ko def moo leen ko may kon président maa ngi lay ñaan yow itam sa tànk yi rafetlu nañ ko lool waaye noo ngi lay ñaan nag su ñii nga geesu leen ci fu ñu liggéeyee ak lu ñu liggéeyee matériel ak suuf boo ko defee rek réew mi dina avancé jërëjëf